démbi réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm am mbégte fii tey teew ci Kër Ndiangane tey ji tolloog dimanche fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août atum 2024 li ñu indi fii ci Kër Ndiangane mooy jafe-jafe boo xam ne am na ci wàllu courant boo xam ne indil nañ leen ko bi mu ñëwee nag li ëpp ci dëkk bi ne déedéet bu fi dal ndax du ci dal ndax li waral li ñu mel courant bi dafa wuutee ak courant yi ñu baaxoo gis xam naa bu ngeen ko waxee bu ñu ko waxee loxo dina dem gémmiñ ndax fii lii ngeen di gis mu nekk ci dëkk bi yëpp courant la boo xam ne panneau solaire la panneau solaire ay table yoo xam ne ay solaire la moom lañ leen defal ci dëkk ba muy table yoo xam ne yéen a ngi koy gis ci sunu image dinañ leen ko wan incha allahu rabbi mais table yooyu buñ ci yemoon rek ne courant la dëkk bi ñoo ko moom xëy na dëkk bi dinañ mën a masla ak courant boobee waaye dañ leen ci tegal ay sarta ci misaal ñu ne la ñaari prise boo ko monté ak ñeenti lamp yaa ngi fay loolu yaa ngi defee demande bi ba ñeenti junne ay conditions lañ leen tegal te boo xasee monté loolu amatoo droit monté lu ëpp loolu ci kër gi boo ko monté ci misaal ñu ne la yemal ci lamp yi nga dem yokku ci télé wala frigo dañuy couper courant bi dañ na naan du ko attan beneen bi mooy courant bi ci dëkk bi machine wal amul droit xëy di wal ba guddi jot amul droit di wal rek ba guddi gi jot mu continuer di wal waaye bu walee ba ngoon dañ ko ne day arrêté 18 heures nga xam ne heure boobu lay fekk jigéen ñi jógee tool ñëw war a teg seeni wal ngir wal waaye dañ leen ne bu demee ba 18 heures machine bi 17 heures 18 heures day coupé loolu nag ñoom ñu ne duñu ko dégg machine soudaas yi nga xam ne ñooy bay tapaan yi defar machine yi jógee ci tool bi di yàqu dañ ne ngoon gi ku ci sa laam damm bu la fi ngoon fekkee doo ko suude ndax machine yi dañuy arrêté ndax courant bi attanut ko solaire la frigo yi ci kër gi dañ leen ne day xëy di tàkk ba ngoon jot waaye du fanaanoo tàkk te ku ne xam na ne fii Saalum bëccëg bi booy takk lu mel ni crème glace crème yi ñu naan ko radi guddi gi nga koy takk yëpp ci sa frigo mu fanaanoo tàkk ba bët set nga xëy yebbi jaay ñu ne déedéet frigo bi day yendoo tàkk wala ñu fay ko yooyu wala ñu coupé ko loolu yëpp ci condition yi nga xam ne courant bi tegal nañ leen ko ci entreprise bi nga xam ne moo fi indi courant bi beneen bi tamit mooy lépp luñ la wax na la fii ngay yem boo ko rombee doo am courant bi dafay coupé mu nekk jafe-jafe yoo xam ne ñoom bëgguñu ko te MT bi soriwul leen courant boo xam ne buñ ko xaccee dëkk bi dina am courant 24 heures sur 24 lu ñu bëgg a balancer mën nañ ko balancer ci nu mu leen soobee loolee lañ leen gàntal bañalagum leen ko gannaaw buñ monté pët lamp yi monté fil yi ba pare léegi liñ ci yuuxu woy walloo mooy ñi dimbale leen ba courant bii nga xam ne mooy solaire bi ñi dindil leen ko yóbbu ko ca fam jógee indil leen courant bi nga xam ne mooy courant Senelec bi loolu la ñu bëgg dina ñëw ak yéen ci turu entreprise bi nga xam ne moo installé fii ci Kër Ndiangane mu nekkoon Abdou Salam Cissé fii ci Kër Ndiangane ngir Demby Réew mi di wax rek mun ngeen dem abonné suñu chaîne YouTube Demby Réew mi TV ngir njëriñu kaw gi yëpp jërë ngeen jëf. meeting wala invité leen rek nax leen parce que nit ñi moom boo xamul laajtoo da ngay gën di sànku di dem li nga sànku parce que yow miy dem dañ lay sànku boo ñëwee nga sànku waa dëkk bi. li tax sax ajuma. waaw xale yi aussi est-ce que am nañu maanaam fii xale yi la la ñuy gudd. boo Seydina Omar ñu ngi lay nuyuwaat xale yi jeunesse su Kër Ndiangane première fois bi mooy wàllu mbay ci la ñuy yëngu beneen bi si topp am nañu génn dem ci àll bi bu dëkk bi amoon courant boo xam ne courant normal la mun nañu ñëw ci dëkk pour investir mais loolu amul voilà ñàkkam courant waxuma la doomu Kër Ndiangane sax mais am na ñoo xam ne ni ay ñeneen étranger lañ nekk ci sous-région bi mun nañu ñëw fii pour investir ci dëkk bi parce que courant mooy premier développement wu dëkk courant ak yoon fu mu am ci dëkk kenn ku ne mun na fa jógee pour ñëw fa pour investir fa beneen bi mooy jeunes yi ñi nga xam ne ni ñu ci bëri ñu ngi bàyyi mbay mi di daw di dem Dakar lan moo waral loolu mbay mi bëri na ay jafe-jafe parce que bu dee noor bi la ndox mi matewul parce que boo xëccee sa robinet dugal ko ci sa procès weer nga lakk loo xam ne nii ay 30 000 francs wala 25 000 boo jaayee doo am 4 000 wala doo am 6 000 bu yàggee da ngay arrêté procès boobu day mujj nax saay beneen bi mooy sëni buñ fi jógee ñii dañuy dem di ambulant di dugg si biir dëkk bi di ambulant ndagaaru xat na beneen bi si topp ñeneen ñi ñu ngi jël beneen phénomène boo xam ne muy cag-cag bi te cag-cag bi gis nañ finna bi ñuy finnaal suñ doom yi nga xam ne ñoo ne ndagaaru parce que buñ la arrêté fayeeku la 6 000 francs
nga jógewaat fa demaat ci beneen montage bi fayeeku la 6000 francs kon soo xëyee journée bi doo am loo dajale loo xam ne bu weer dee di nga am loo yónni say njaboot wala yónni ko say waajur loolu jafe-jafe la te tey dañuy ñaan état bi muy président Diomaye ak président Ousmane Sonko kon ni ñu koy waxee dañu noonu ndaw ñi amuñu carte d'identité yaakaar naa solution bi am Sénégal ndaw ñi ñoo ko def solution bi am pour l'instant ci réew mi ndaw ñi ñoo woote censé sanctionné gouvernement bi fa noonu pour ñu wooteel président Diomaye mu gagné si réew mi kon ñu ngi koy ñaan na tàllal loxo askanu Kër Ndiangane rawatina jeunesse su Kër Ndiangane parce que jeunesse bu am jom lañ am fulla am fayda mën a liggéey ndax ñii ñu ngi fii di liggéey ñii ñu ngi si town bi di liggéey mais fii bu doxul ñu ne si town bi jafe-jafe day am tey boo wëlbatikoo na nga indil kooku courant boo xam ne nii weer bu dee wala mu ne la da lay fayeeku 20000 francs fayeeku la 35000 francs fayeeku la 65000 fayeeku la 100000 francs moom la ñu wax ne mooy bi nga xam ne mooy courant bi nga xam ne moo xaw a tane sa kër gi 65000 am na ci moom ngay joxe pour ñu mën la xëccal courant pour mu dugg sa kër. voilà c'est ça loolu mooy problème bi waaw era baay mais xam nga lii problème bi ma kii Seydina jafe-jafe bi dañ koy wax ndax dañuy duut baaraam ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci région bi autorités yi nekk ci région bi jafe-jafe bu doomu région bi dund ñoom ñoo ñu ko yóbbee parce que tey bu maire boo xam ne ne ñaata village yu ñuy wër wala ñaata commune yu wër Kër Ndiangane boo fa demee ay courant rotation kii bi moo fa nekk courant MT bi moo fa nekk voilà am na dëkk yu ñu ko proposé commune yu ñu ko proposé am na maire boo xam ne proposé nañ ko par exemple lu mat fukki village mu ne leen sama dëkk benn tableau solaire soxlawu ma ko te village yam waxoon yëpp électrifié na leen courant direct léegi imagine toi ñun ñu nekk commune Diamagaajo ñu ñëw indil ñi parce que 10 villages yoo xam ne nii suñ maire bi bilan bi ñu fi def si commune bi mooy 10 villages yoo xam ne salaire centre salaire la fa électrifié te beneen jafe-jafe bi soo xëccee salaire bi dugal ko sa kër carte crédit bi ngay jënd pour dugal ko si courant bi bu dee 1500 nga jënd ñoom dinañ la dagg 400 francs yoo xam ne nii muy poto lampe bi tàkk si digg dëkk bi mairie moo waroon a fay loolu parce que dañuy woote budget mairie chaque wootu budget mairie. ñu ngi jaay maanaam télévision wantaloo rajo ba ci frigo ñoom ñu ngi koy jaay képp koo xamante ni nag dem nga si ñoom nga jënd ci seen matériel dina méngoo ak solaire bi seen matériel dina méngoo ak salaire bi mais képp koo xamante ni dem nga di jëndiwaat matériel il faut da nga koy photo nga avancé leen ko ñu xool ndax méngoo na naam solaire bi wala déet te nit ki yaakaar naa boo ko joxee. maanaam lu ma dégg wax ñoom dañ leen sàkkal produit yi ngeen utilisé maanaam appareil yi ngeen utilisé en même temps si sàkkale aussi waxtu bi nga xam ne nii moom ngeen utilisé seen courant. voilà maanaam heure ngay taal heure ngay fay courant bi da nga koy taal ci heure nga koy fay suñ demaatee nag ci comme fi ma la jëloon noonu doon la ci yaatalal maanaam. damay fàttali groupe électrogène Sanex. ku ma neex la. waaw. groupe boobu maa ngi jeex na groupe Sanex bi rek lañ ko mën a jàppee parce que moo ñëw Kër Ndiangane bu fekkee sax groupe boobu léegi ñu ne pour maanaam comme ni ma la ko waxalee te ñoom ñu ngi jaay matériel boobu def naa ne képp koo xamante ni indil nañ le courant war nañu màndu si sa côté fan ngay jëndee matériel bi nga xam ne moom nga war a utiliser ku la jox courant dafa war a màndu si sa côté mais dinaa la jaay courant mais du ma màndu du ma bàyyi boo jënd man ngay ñëw ma jaay la nga dem fee jënd matériel bi nga jënd naam dina méngoo nag ak solaire bi mais su ñëwee li nga xamante ni parce que ñun duñu dof ay nit lañu dañuy yor xel di xelaat parce que boo demee fii ci Kër Ndiangane kër yu baree ñu ngi yor seen télé yor seen wattaloo yor seen lépp te solaire lañ yor di ko utiliser ñu ngi am suñu jaboot bu nekk ci àll bi ñu ngi jaay solaire ñu ngi jaay télé ñu ngi jaay wattaloo ñu ngi jaay ay virgo bañ gisagul projet bi ba léegi ñu ngi am matériel te moo suñu dem di jaawale di jënd matériel boo xam ne ni courant moo koy dawal ñu indi ko di ko monter suñu solaire yi kon ñoom suñu dikkaatee wër ñu nañu ñun ñu ngi jaay matériel mais soo leen jëndee beneen du méngoo ak bii kooku dof nga koy wax mu mën la ko accordel parce que ñun ay nit lañu dara okkuñu suñu xel yi nag daraa ci nekkul projet bi daal li ñu bëgg mu gaaw mu gàtt na buub ay bagaasam seet fu ko soob parce que tey boo xoolee doomu aadama yi ñu ci ëpp bëri wallahi la asim dañuy nangu loo xam ne ni xamuñu ko mais tey muy keneen koo xam ne ni yaa ngi porté si combat bi da ngaa dem ba ñu lay jàppale ne mais na nga xam ne
taxawal nii voilà comme ni ma la ko waxee procès bi daal si gàttal suñu bëgg-bëgg yëpp. Gaajo nekk ci arrondissement Katakel nekk ci département Kaffrine région Kaffrine Sidina Omar Ba Kër Ndiangane mu ngi ci commune boo xam ne nii commune bu bëri jafe-jafe la surtout maa yoon bi nga xam ne nii boo jógee fii Nganda war a ñëw Kër Ndiangane dem ba Daaru Wanaar ndax tali boobu ñu ngi ci travaux yi mooy wàllu courant bi ngay wax noonu région Kaffrine mën nañu wax ne courant ERA moo nekk région Kaffrine te dañoo bëgg son excellence monsieur Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ndax Kër Ndiangane de dëkk bu am nombre de votants la ñëpp a ànd maase wu dem wooteel président Diomaye kon yaakaar naa lii defoon nañ ko fi benn manifestation boo xam ne jàlloon na muy nguur gi fi passé woon mais gisuñu si benn effet kon ñi ngi ñaan président Ousmane Sonko président Diomaye ñu leen di ñaan ngir yàlla lillaay wa rasuli na ñëw wallu askanu Kër Ndiangane sonn nañ parce que dëkk bu am jom lañ dëkk bu am fula lañ am fayda ñu ngi liggéey seen ndaw ñaa ngi ci àll bi di liggéey jigéen ñaa ngi góorgóorlu liggéey di def ay procès courant bi dañ koo soxlul Sidina Omar Ba parce que conséquences yi moo bëri non conséquences yi ñoo bëri lii du courant centre salaire la centre salaire bi partenaire bu ñëw si commune Diamagaajo la ndax suñ maire bi fi nekk demul wuti partenaire dañ ko indil partenaire bi mu ñëw bokk ko Kër Ndiangane moom maire dañ koy préciser parce que moom moo ñu jiite muy maire Alaaji Jémbay ñu ngi koy ñaan nag moo woon gaay ko woon mu ñëw fi ñu ñëw mu tàllal leen loxo ñu ñëw indi ko Kër Ndiangane di ko wax na ko seen premier rendre compte bu ñu def ak Kër Ndiangane dañ ko rendre compte ne seen plaisir u bopp xam ne population bi nga xam ne ñoo couvrir Kër Ndiangane ànduñu ci salaire bi kon na delluwaat defaat retour waat procès bi ñi nga xam ne ñoo dirigé procès bi na leen ñu ñaan leen ngir yàlla ñu ñëw gaare seen camion ñëw yëpp centre salaire bi yóbbu loolu la ñu bëgg lii nag plan A dafa am plan B dafa am waaw dañoo bëgg optation bi nga xam ne muy nii ci ginnaaw suñ diggante ak Daaru Xuddoos courant MT bi moo fa ñëw courant baa ngi nii ci ginnaaw boo génne dëkk bii ngay seen mooy Daaru Xuddoos moo jëlee fil bi Daaru Xuddoos moo war a dem Jaaw Bambal mu ngi nii matul 2 kilomètres à peu près dañ ne compétence u électrifié maximum 8 villages wala 9 kilomètres wala 8 kilomètres te diggante bi matul 2 kilomètres boo ñëwee beneen optation baa ngi ci ginnaaw poste courant baa ngi foofu ñu ngi ko wàcc foofu mu war a ñëw Kër Ndiangane matul 1 kilomètre lay doon wala 1 kilomètre demi kon yaakaar naa lii lijjanti ko yomb jafewul te yaakaar naa état bi dañu ne dañuy ñëw pour liggéeyal Sénégal dañoo ñëw pour wee si jafe-jafe askan wi kon ñu ngi leen di tàllal loxo nañ ñëw dimbali askanu Kër Ndiangane ñii xam ne nag lii salaire bii ñi ne di ko explosé ay xoqatal ak ay lu ne mu ngi ci am mais nañ jàpp ne lii ñun bañuñ si dara te lépp lu mu laaj dinañ ko def te lii def nañ ko bu ñu si gisul benn réaction wu état bi dinañ defaat beneen plan boo xam ne nii comme bii lay doon wala bu gën a pire bii. waaw melokaanu yoon bi boo à peu près yoon bii ñu jëlee fi raara bi voilà boo jógee waaw depuis 2006 la fi Abdoulaye Wade defoon raara bi mu war a ñëw fii la ko gaare woon raara bi fii lañ ko taxawaloon ci penc bi après ci la nguur gi fi nekk nii moo ko ñëw wéele ko ba Daaru Wanaar dem Maabo léegi nag diggante Nganda ak Kër Ndiangane yow jaar nga fi kenn du la ko nettali njëggim siraat la te yàlla ji tawagul ren tawagul taw boo xam ne nit ñi ne taw bi taw la kon yoon bi njëggim siraat la ndax da ngay def nii di def nii di dugg ci ay taataa di dugg ci ay kamb kon nag lii maanaam avance boo xam ne nii la comme président dane képp koo xam ne ruq bu jafe-jafe am ñi génneel ko moom mu mën ciy teg loxo pour liggéey loolu kon avance Nganda ak Kër Ndiangane ba Daaru Wanaar président ñu ngi la koy won di la ñaan di la tàllal loxo yow ak premier ministre Ousmane Sonko di xam ne population Kër Ndiangane dañoo woote ànd woote massivement nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk ñun nag nekkuñu fi pour taxaw si nguur gi ne fi ba nguur gi jeex 5 ans yi nga xam ne moom la fi Diomaye war a def dañoo ñaan 5 ans yooyu voilà mënatuñu muñ parce que muñ li ñu ci def dafa yàgg ndax ku la ne 1500 années Kër Ndiangane wala liñ ci à peu près 1500 années waxuñ la ca ginnaaw kon dëkk boobu boo xoolee fii à part Kahone Kër Ndiangane mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkk cosaan boo xam ne moo nekk fii ci Saloum fii digg-diggal bii région Kaolack ak région Kaffrine Kahone mooy dëkk boo xam ne nii moo fi njëkk Kër Ndiangane
mais bëri na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu sanc seen dëkk yi Kër Ndiangane lañ jaar kon xam nga kon Kër Ndiangane dëkku cosaan la te wax dëgg yàlla population boo xam ne nombre de population ñu ne la 4000 kii personnes ñoo fi nekk habitants ñoo fi nekk kon kooku yaakaar naa foofu dëkk ba la fay dund bëri na kon état war na mën a tàllal loxo askanu Kër Ndiangane ñun nag dañuy avertir li nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci région Kaffrine comme ñu woote nañ télé mu ñëw fii président war ko seetaan Sonko war ko seetaan autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu ngi leen di ñaan nañu jàllale message su Kër Ndiangane ñu bind affaire yi mu dem ba président jot ci solution am Kër Ndiangane daar soxlawuñ nag ay tey ak suba gannaaw suba dañoo bëgg lii ñu yebal équipe boo xam ne ni ñooy ñëw def éthique ñëw def ay recherche Kër Ndiangane rawatina si commune bi parce que dañoo andil arnaqueur la ñu indil muy arnaqueur mooy kan mooy projet bi nga xam ne ni mooy mu ngi fàtteekoo ci piment ak projet bi tudd Africa Green Card kooku arnaqueur la parce que mënoo ñëw indi solaire ci dëkk nga ñëw première fois na ko usine kese la salaire bi attano nga dellu retourné waat ñëwaat ba dara desul lu dugal courant pour nga war a mën a encaisser xaalisu nit ñi nga ñëw taxaw si askan wi na leen buñ la ne machine wal dina tàkk suba ba ngoon jot mantu nekk kon dèjà arnaqueur bi commencé na ñu jógee ci boobu mu nañu tey machine wal bu 17 heures jotee day tëj frigo soo ko taalee guddi ba bët set da nga koy fay dootu tàkk loolu ay jafe-jafe la beneen bi si topp ñu indil ñu S1 indil ñu S2 S3 S4 te loolu courant amul loolu courant salaire bi booy xëcc pour dugal ko sa kër 5000 francs ngay joxe moom ngay dem déposé ñu ñëw wàcce la sa kër normal courant bii nag ñu leen la dafa dépendre si jant tey jii jant bi tàngu boo branché sa téléphone soo ba ngoon jot du fees kon dèjà loolu ay conséquences la ay jafe-jafe la yaa ngi dégg waaw meeting wala invité leen rek nax leen parce que nit ñi moom boo xamul laajtoo da ngay gën di sànku di dem li nga sànku parce que yow miy dem dañ lay sànku boo ñëwee nga sànku waa dëkk bi. li tax sax ajuma waaw xale yi aussi est-ce que am nañu maanaam fii ci xale yi ci la ñuy gudd. boo Seydina Omar ñu ngi lay nuyuwaat xale yi jeunesse su Kër Ndiangane première fois bi mooy wàllu mbay ci la ñuy yëngu beneen bi si topp am nañu génn dem ci àll bi bu dëkk bi amoon courant boo xam ne courant normal la mun nañu ñëw ci dëkk pour investir mais loolu amul voilà ñàkkam courant waxuma la doomu Kër Ndiangane sax mais am na ñoo xam ne ni ay ñeneen étranger lañ nekk ci sous région bi mun nañu ñëw fii pour investir ci dëkk bi parce que courant mooy premier développement wu dëkk courant ak yoon fu mu am ci dëkk kenn ku ne mun na fa jógee pour ñëw fa pour investir fa beneen bi mooy jeunes yi ñi nga xam ne ni ñu ci bëri ñu ngi bàyyi mbay mi di daw di dem Dakar lan moo waral loolu mbay mi bëri na ay jafe-jafe parce que bu dee noor bi la ndox mi matewu parce que boo xëccee sa robinet dugal ko ci sa procès weer nga lakk loo xam ne nii ay 30 000 francs wala 25 000 boo jaayee doo am 4 000 wala doo am 6 000 bu yàggee da ngay arrêté procès boobu day mujj nax saay beneen bi mooy sëni bu ñu fi jógee ñii dañuy dem di ambulant di dugg si biir dëkk bi di ambulant ndagaaru xat na beneen bi si topp ñeneen ñi ñu ngi jël beneen phénomène boo xam ne muy cag-cag bi te cag-cag bi gis nañ finna bi ñuy finnaal suñu doom yi nga xam ne ñoo ne ndagaaru parce que buñ la arrêté fayeeku la 6 000 francs nga jógewaat fa demaat ci beneen montage bi fayeeku la 6 000 francs kon soo xëyee journée bi doo am loo dajale loo xam ne bu weer dee di nga am loo yónni say njaboot wala yónni ko say waajur loolu jafe-jafe la te tey dañuy ñaan état bi muy président Diomaye ak président Ousmane Sonko kon ni ñu koy waxee dañu noonu ndaw ñi amuñu carte d'identité yaakaar naa solution bi am Sénégal ndaw ñi ñoo ko def solution bi am pour l'instant ci réew mi ndaw ñi ñoo woote censé sanctionner gouvernement bi fa noonu pour ñu wooteel président Diomaye mu gagné si réew mi kon ñu ngi koy ñaan na tàllal loxo askanu Kër Ndiangane rawatina jeunesse su Kër Ndiangane parce que jeunesse bu am jom lañ am fulla am fayda mën a liggéey ndax ñii ñu ngi fii di liggéey ñii ñu ngi si town bi di liggéey mais fii bu doxul ñu ne si town bi jafe-jafe day am tey boo wëlbatikoo na nga indil kooku courant boo xam ne nii weer bu dee wala mu ne la da lay fayeeku 20 000 francs fayeeku la 35 000 francs fayeeku la 65 000 fayeeku la 100 000 francs moom la ñu wax ne mooy bi nga xam ne mooy courant bi nga xam ne moo xaw a tane sa kër gi 65 000 am na ci moom ngay joxe pour ñu mën la xëccal courant pour mu dugg sa kër. voilà c'est ça loolu mooy problème bi waaw era ba mais xam nga lii problème bi ma kii Seydina jafe-jafe bi dañ koy wax ndax dañuy duut baaraam ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci région bi autorités yi nekk ci région bi jafe-jafe bu doomu région bi dund ñoom ñoo ñu ko yóbbee parce que tey bu maire boo xam ne ne ñaata village yu ñuy wër wala ñaata commune yu wër Kër Ndiangane boo fa demee ay courant rotation kii bi moo fa nekk courant MT bi moo fa nekk voilà am na dëkk yu ñu ko proposé commune yu ñu ko proposé am na maire boo xam ne proposé nañ ko par exemple lu mat fukki village mu ne leen
sama dëkk benn tableau solaire soxla ma ko te village yi mu waxoon yëpp électrifié na leen courant direct léegi imagine toi ñun ñu nekk commune Diamagaajo ñu ñëw indil ñi parce que 10 villages yoo xam ne nii suñ maire bi bilan bi ñu fi def si commune bi mooy 10 villages yoo xam ne salaire centre salaire la fa électrifié te beneen jafe-jafe bi soo xëccee salaire bi dugal ko sa kër carte crédit bi ngay jënd pour dugal ko si courant bi bu dee 1500 nga jënd ñoom dinañ la dagg 400 francs yoo xam ne nii muy poto lampe bi tàkk si digg dëkk bi mairie moo waroon a fay loolu parce que dañuy woote budget mairie chaque wootu budget mairie meeting wala invité leen rek nax leen parce que nit ñi moom boo xamul laajtoo da ngay gën di sànku di dem li nga sànku parce que yow miy dem dañ lay sànku boo ñëwee nga sànku waa dëkk bi. li tax sax ajuma. waaw xale yi aussi est-ce que am nañu maanaam fii xale yi. dina la ñuy gudd. boo Seydina Omar ñu ngi lay nuyuwaat xale yi jeunesse su Kër Ndiangane première fois bi mooy wàllu mbay ci la ñuy yëngu beneen bi si topp am nañu génn dem ci àll bi bu dëkk bi amoon courant boo xam ne courant normal la mun nañu ñëw ci dëkk pour investir mais loolu amul voilà ñàkkam courant waxuma la doomu Kër Ndiangane sax mais am na ñoo xam ne ni ay ñeneen étranger lañ nekk ci sous-région bi mun nañu ñëw fii pour investir si dëkk bi parce que courant mooy premier développement wu dëkk courant ak yoon fu mu am ci dëkk kenn ku ne mun na fa jógee pour ñëw fa pour investir fa beneen bi mooy jeunes yi ñi nga xam ne ni ñu ci bëri ñu ngi bàyyi mbay mi di daw di dem Dakar lan moo waral loolu mbay mi bëri na ay jafe-jafe parce que bu dee noor bi la ndox mi matewul parce que boo xëccee sa robinet dugal ko ci sa procès weer nga lakk loo xam ne nii ay 30 000 francs wala 25 000 boo jaayee doo am 4 000 wala doo am 6 000 bu yàggee da ngay arrêté procès boobu day mujj nax saay beneen bi mooy sëni buñ fi jógee ñii dañuy dem di ambulant di dugg si biir dëkk bi di ambulant ndagaaru xat na beneen bi si topp ñeneen ñi ñu ngi jël beneen phénomène boo xam ne muy cag-cag bi te cag-cag bi gis nañ finna bi ñuy finnaal suñ doom yi nga xam ne ñoo ne ndagaaru parce que buñ la arrêté fayeeku la 6 000 francs nga jógewaat fa demaat ci beneen montage bi fayeeku la 6 000 francs kon soo xëyee journée bi doo am loo dajale loo xam ne bu weer dee di nga am loo yónni say njaboot wala yónni ko say waajur loolu jafe-jafe la te tey dañuy ñaan état bi muy président Diomaye ak président Ousmane Sonko kon ni ñu koy waxee dañu noonu ndaw ñi amuñu carte d'identité yaakaar naa solution bi am Sénégal ndaw ñi ñoo ko def solution bi am pour l'instant ci réew mi ndaw ñi ñoo woote censé sanctionné gouvernement bi fa noonu pour ñu wooteel président Diomaye mu gagné si réew mi kon ñu ngi koy ñaan na tàllal loxo askanu Kër Ndiangane rawatina jeunesse su Kër Ndiangane parce que jeunesse bu am jom lañ am fulla am fayda mën a liggéey ndax ñii ñu ngi fii di liggéey ñii ñu ngi si town bi di liggéey mais fii bu doxul ñu ne si town bi jafe-jafe day am tey boo wëlbatikoo na nga indil kooku courant boo xam ne nii weer bu dee wala mu ne la da lay fayeeku 20 000 francs fayeeku la 35 000 francs fayeeku la 65 000 fayeeku la 100 000 francs moom la ñu wax ne mooy bi nga xam ne mooy courant bi nga xam ne moo xaw a tane sa kër gi 65 000 am na ci moom ngay joxe pour ñu mën la xëccal courant pour mu dugg sa kër. voilà c'est ça loolu mooy problème bi waaw era baay mais xam nga lii problème bi ma kii Seydina jafe-jafe bi dañ koy wax ndax dañuy duut baaraam ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci région bi autorités yi nekk ci région bi jafe-jafe bu doomu région bi dund ñoom ñoo ñu ko yóbbee parce que tey bu maire boo xam ne ne ñaata village yu ñuy wër wala ñaata commune yu wër Kër Ndiangane boo fa demee ay courant rotation kii bi moo fa nekk courant MT bi moo fa nekk voilà am na dëkk yu ñu ko proposé commune yu ñu ko proposé am na maire boo xam ne proposé nañ ko par exemple lu mat fukki village mu ne leen sama dëkk benn tableau solaire soxla ma ko te village yi mu waxoon yëpp électrifié na leen courant direct léegi imagine toi ñun ñu nekk commune Diamagaajo ñu ñëw indil ñi parce que 10 villages yoo xam ne nii suñ maire bi bilan bi ñu fi def si commune bi mooy 10 villages yoo xam ne salaire centre salaire la fa électrifié te beneen jafe-jafe bi soo xëccee salaire bi dugal ko sa kër carte crédit bi ngay jënd pour dugal ko si courant bi bu dee 1500 nga jënd ñoom dinañ la dagg 400 francs yoo xam ne nii muy poto lampe bi tàkk si digg dëkk bi mairie moo waroon a fay loolu parce que dañuy woote budget mairie chaque wootu budget ñu ne kenn ku ne sa tur ak sant ministre Amadou Ba di ko siyaar ak équipe am yëpp kenn ku nekk ñu leen ñëw sa tur ak sant di wax suñu Kër Ndiangane si centre bi ñu ko wax parce que centre solaire bi bu ñëw métti trop donc métti bi mooy dañuy tegal ay conditions yu métti ci centre bi conditions yi ñuy tegal mooy dafa am S1 S2 S3 S4 S1 bi ñu ne la 4 lampes nga mën a monter benn prise yaakaar naa bu ma juddoo ba tey maa ngi doog a dégg ñu branché le courant nga benn prise nga mën a am parce que mënoo am sa bâtiment 5 pièces wala 6 pièces ñu branché la benn prise te benn prise boobu noonu si ban néeg nga koy monté
dèjà loolu man li ma ko mën a tuddee mooy jaxase ñëw jaxase ay askan parce que benn prise nga ko tegal condition rek mën nga mën a monter yaa ngi dégg beneen bi ñu ne SD bi 2 prises nga mën a am ana courant ak benn prise nga mën a am wala 2 prises nga mën a am parce que loolu moom mosuma kaa gis fenn courant amul ay conditions ñu ne leen lampe bu ñu demee ba si affaire lampe boo leen monté suñu 4 lampes yi ba pare ba ngeen ñibbi ndax mën nañ yokk suñu lampe ñu ne noonu lampe boo leen ko yokkee ñun mën nañ ko couper ñu ne machine a wal ñu ne benn la mën a alimenter benn machine a wal loo courant mën a alimenter bu 17 heures jotee day couper beneen bi mooy suñu diggante dëkk mag fee ne muy dëkk bu mag bee am benn pont bu fa nekk dina si Kër Ndiangane ñoo fexe ba takkale ba def ko fa te wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan état bi mu ñëw gisal ko boppam jàpp nañu si bu yàlla ji tawee foofu kenn mën a jàll dëkk bu mag boobu nag bu yàlla ji tawee kenn mënul jàll wax dëgg fa yàlla bëggoon nañ sax ngeen yegg fa gisal ko seen bopp beneen bi mooy ñu ngi ñaan poste de santé yàgg nañ koo bëgg takkal nañ ba am ba fii suñu benn clinique bu daw mais poste de santé moom lu ñu bëgg la parce que suñu jigéen ñi nii moom ku ci accouché da ngay sonn trop suñu diggante fii ak Ndiaw 7 kilomètres la yoo xamante ne yoon bi baaxul tey boo takkee seret jëm Ndiaw da ngay doxal ba yegg jigéen ñi bu nekk si wàllu moto day sonn parce que da ngay doxal la nga mën a def parce que yoon bi baaxul beneen bi mooy suñu jumaa ji nii bañ ko commencé léegi yaakaar naa mën na 5 ans mënuñu fexe ba pare suñu dërëm mooy suñu ñaar dërëm dañuy participer rek chaque année lu ñu am rek dugal si te ñu ngi ñaan suñu siy jàppale ba jumaa ji pare beneen mooy suñu stade bi municipal bi bu ko ñaanal de ñu ngi ñaan bu dee ku leen di miiral defal ñu wax dëgg fa yàlla ka ñaanal seen jafe-jafe dafa métti boo xam ne ñun ñu siy wax sax maanaam rot nañ ci quoi yoon bii nii métti bon na bon boo xam ne ba ngeen ñëw gisoo ngeen ko seen bopp yoon bi wax dëgg yàlla kuy ñëw da ngay raam rek ba yegg si bu dee seral la nga jëm ngànn da ngay doxal ba yegg ok voilà mooy éclairage public bi nga xam ne ni mairie moo war a fay poto yi loolu dañ koy wëlbatiku ñun au lieu que ñu fayee ko mairie muy kon mafia bi mairie mooy ndey ji gars yi dañoo ñëw partenaire bi dafa ñëw jaar si maire ñëw lëkkaloo ñoom parce que mu am côté bu mu ko fànqal après ñu wëlbatiku di teg askan wi coono boo xam ne ñun dinañ dem ba ci kanam lii suñ ko jëlee ba installé ko dootu continuer parce que sart yi ñu teg ak li ñu teg métti méttaay bi du continuer kon ñu ngi ñaan président Diomaye ak Ousmane Sonko lii nu mu gën a gaawee balaa suba ci heure bii ñaan nañ ko mu ñëw jël ci ñu salaire parce que soxla nañu. maanaam dañu bëri ci àll bi ñu ngi jooy seen forage yi nga xam ne dañu koy jox wax Fesco mais ma gisee ne peut-être fii ci Kër Ndiangane yéen ñu leen jafe-jafe yi application bi ñu ko voilà Sidna loolu it mën nañ ci yaatal Flexo mën nañ ci yaatal lu yaatu ndax am na luñ ci xam ndax fii balaa ñu jël forage bi ñu dem ci loxol Flexo yaakaar naa président bi nga xam ne ni mooy yoroon forage bi ci biir jotaay ba démb rek ñu ngi ci jéem a waxtaan ñu bëggoon ko dénk kàddu googu moom mu yaatal ndax moo nekkoon président moo jiitoon forage bi li nga xamante ne maa ngi koy dund comme li may wax rek nit li muy dund yaatal ci yow mu na Flexo balaa muy jël forage bi président bi nga xam ne ni moo dëkkoon ci dëkk bi moo dëkk fii ci Kër Ndiangane moo doon forage Kër Ndiangane dëkk bi moo si ñu xëy amuñu ndox bu ñu naan depuis Flexo jël ndoxu Kër Ndiangane ba fii may wax ak yow léeg-léeg dañuy paan ba ay 20 jours duñ gis ku ñu dépanné fii Kër Ndiangane dañuy paan lu mat 20 jours duñ gis ku ñu dépanné koo waxat sax doo ko gis koo waxat koo xam ne mun nga wax ak moom ne ko kaay dépanné ci doo ko gis ñoom la ñu dénk forage bi ndax xam nga li may faral di wax mooy bu fekkoon ne dañ koy war a maanaam defaree forage bi ci seen xaalis day xaw a métti ci seen côté mais ñun li ñuy fay bu weer dee kooku moom lañ war a dépanner forage bi kon kooku amul xaarum ma dem ñëw da ngaa war a reposer rek defar ko automatiquement rek fayee boobu jeex parce que booy xool tey Kër Ndiangane ndox lim ciy fay rek chaque mois rek ay millions mooy romb fii ci rang bi romb yu wéy parce que loolu yokkul dëkk parce que nit ñi nag comme yaay joxe 10 000 kii joxe 5 000 kii joxe nangam du métti ak yow mais balaa ngay xam ne moo métti rek ngeen dajale ko fii nii yéen ñoom ngeen gis ko wala weer dee ngeen dajale seen facture yi ngeen ñëw ñu xool ko ñu total ko wallahi laa si da ngeen xam ne Flexo day naan yow Flexo xoolal kum ray rek moom lay wër moom bokk na si ñi gën a garaaw ci Sénégal kooku moom ñu koy jot président bu baax a baax nu mu mën a gaaw nangu forage bi delloowaat ko ci suñu loxo wallahi laa parce que ndox dañ ne xaalis si ndox lay delluwaat xaalis ndox duñ ko toggee ceeb xaalis ndox duñ ko tukkee xaalis ndox mënul dara. yéen waa mbooloo mi maa ngi leen di nuyu
su nekk sa tur ak sa sant ñu nga suñu xale yi dañu xale yu ndaw bëgg a yëgati seen ak gox te ñu ngi ñaan yàlla buñ ci xande si li ñu ngi leen di ñaanal li ñuy njëbal nii bi buñ ci yeggee nañ gaa yi takku ñu jàppale leen parce que yéen ñu bokk si réew mi ndax ñun dañu nekk si réew mi xam ne nii kenn boolewul ñu si dara dañu taxaw si réew mi xam ne nii ñun ñoo nekk ci digg bi te nekkuñu defuñu ni nitu dara Babou Haram mii nag ba suñ doom ak Adjuma Cissé mii beneen xel remplacé gaa yi fi nekkoon paa yi fi newoon ñu génn réew mi ñu génn dëkk bi wàccee leen ko ñoom ñu liggéey buñ leen waxtee ñu liggéey de bu yàggee ñun dañ gis suñ bopp ndax xale yu am jom lañ ñu façon liggéey lañ ñu takk lañ man de maa ñoom ba géej gi des walaat fuñ taxaw maa ñoom la ndax li ma dégg ñu ñaxtu de ñu sedd sama xol bi la lépp loo xam ne daal loo xam ne nar nañoo yàqal ñoom fas ke yéene noonu loolu ñu tegg ñu si génn ñu si ay coono génn ñu si ay jànko jaante ci coono yoo xam ne ñu génn ñu si ñun jigéen ñi man de fii nii modun naa fi tëdd fi guddi ba set buñ ma waxee na ma jógal yeete ma ne man duma yeete ndax dafa guddi te dëkk bi amul yoon amuma lu ma yóbbu damaa tëdd ba set ba maa egg njaa bambal damaa yegg rek am doom te bi ma amee doom sama doom ñi dañoo jël pompe di ko pompe ba bakkanam mi wëlbatiku ñu ne ma yow sa doom bi daf doon faat waaye pour loolu lu tax ñu ne ma nit sa doom bi lu tax mu def lii li la ko tax a def li la tax a def lii ma ne leen man de damaa bañ a yeete te dafa daw dëkk bu sëri te su ma yeetee mun naa xam li mu indi mun naa ñàkk lu mu indi rek moo ma teg coono yi nag ñu ne ma buy liggéey bu mu la dalat te bépp sa mbokk jigéen boo gis mu def ko nee ko bu mu ko dalat na ngeen di takkaayu te gune góor yi de buñ leen jàppale bu soob yàlla dañ gis suñ bopp bu baax a baax ndax gune yu takku lañ ñun ne si takk bi ñu ngi xeex ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi ñoom itam ñu ngi xeex pour askanu Kër Njangaan yi ndax taxaw liggéey bëggal nañu luy liggéeyee nag man de dugg naa daaw ci projet bi benn yoon laa ci duggagum ba ma ci duggee xam naa si lu ma juróom fukki junne te ku ma joxoon liggéey ma liggéey nag liggéey dong moo ne si sama xel bi ak takku taxaw liggéey kese dégg nga. asalaamaaleykum Kër Njangaan asalaamaaleykum waa Kër Njangaan ñu ngi nuyu di leen sant di leen gërëm Kër Njangaan doomu Kër Njangaan doomu am xale yu am jom leen ñu nangu université ci dëkk bi leen ñàkk mooy ne moo tax lii dal leen waaye benn dëkk ëpp leen jom ah seen xale yi ne bëri na ñoo xam ne génn leen uti nañ métier bi am ko jumaay Kër Njangaan ji lu may réeré ak lu may rafet xale Kër Njangaan yee ko liggéey lu ma 30 millions dugg na fii wala lu ko ëpp te benn xaalis état dugg ci doomi Kër Njangaan yee ko tuuti si dogal ñii nga bay tool yi dàkke da ko def ñii ngi dëkk Dakar da ko liggéey du cotisé da ko def dégg nga commune Diamagaajo 32 villages la jiite 32 villages yi benn commune benn dëkk moo si am courant mooy dëkk ba commune ba nekk mooy Diamagaajo xam nga loolu gàcce li ci réseau bi dégg nga léegi waa village yi waa ji wax na ko li ñuy jaay ndox mu dafa cher nañ ko wàññi li ñuy jaay ndox mu dafa cher nañ ko wàññi te Mbangote wax na fi loo xam ne nii wàllu école bi nañu indil franco arabe ñu soxla nañ ko ndax njàng ma mën a dox franco arabe soxla nañ ko ndax njàng mën a dox Kër Njangaan fii am na xale yoo xam ne nii jàng nañ métier ba mën ko ñooy génn dem ci yeneen région dafa dem dafa université te buñ ko ba amoon courant fii duñ génn fii am na koo xam ne jàng nañ mu ci mitaali ba mën ko mu ngi ci beneen gox boo xam ne nii dafa ëppite atelier dafa liggéey te bu Kër Njangaan amoon courant du dem foofa am na koo xam ne mu ngi ci mbooloo mu toog sama gannaaw lay nekk jàng nañ ci mitaali ba mën ko moom itam mu ngeen na ci beneen commune dafa liggéey ay lal ak ay armoire te bu toog Kër Njangaan amoon courant fii la ko liggéey ñii da ko def dégg nga ñu ci mitaali bu amoon Kër Njangaan kenn du uti sereen maabo kenn du uti machine feneen te am na loo xam ne ñu ngi dëkk bi jàng ba mokk yi ñu jëndee réseau courant dafa def Kër Njangaan doomi Kër Njangaan ba dee loo xam ne ñu Dakar sax am na ay saalu sow te bu Kër Njangaan amoon courant fii lañ ko def de liggéey yow na tukulóor nga xam naa bëgg nga sow dégg nga fii Kër Njangaan bëri na guddi yoo xam ne ñu ngi Dakar université lu bëri mel leen ko waaye ñàkk courant moo tax ma leen ko université dëkk bi fii am na sax ko fi indi ci mitaali boo xam ne nii dëkk bi waaye bëgg a liggéey ak Kër Njangaan gëm Kër Njangaan moo tax mu ñëw fi di liggéey nañu dimbale jërëjëf ci tuuti waddanti ak jooyanti société bi bii nii la tudd Africa Green Tech mooy société bi nga xam ne moo fi indi courant panneau solaire bii nga xam ne mu ngi jur sax féewaloo fii ci Kër Njangaan
ndax xam nañ ne ñun du bii la ñu soxla panneau solaire ndax dëkk bu toll nii ñu wan leen xam ngeen ne ay panneau solaire mënu ko alimenter te sunu digganteeg MT bi ñaari kilomètre sax mun na manqué ñi ci yuuxu di ci sàkku ndimbal di yuuxu ba fa suñu làmmiñ yem ci nguur gu bees gii di nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président am ak premier ministre am Ousmane Sonko. mbokki Dembi Réew mi ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax lii lañ leen jëlalee woon fii nga xam ne mooy Kër Ndiangane di dëkk boo xam ne comme niñ ko waxee mu ngi bokk ci région bu Kaffrine nekk ci bokk ci arrondissement bu Katakel bokk it ci commune bu Diamagaajo li ñu fi indi woon mooy ñaxtu bi nga xam ne jooyu xol bi nga xam ne Kër Ndiangane ñu ngi ko doon amal ci seen courant bi nga xam ne defal nañ leen ko ci dëkk bi muy courant boo xam ne solaire la te neexul leen moo tax Dembi Réew mi déplacé lépp luy jumtukaayam jëlee ko Dakar indi ko fii ci Kër Ndiangane déplacement bi li ko waral muy wan leen image ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci dëkk bi ñi bokk ko dund ko ak yéen fii ci Kër Ndiangane ñi xool ko gannaaw bu ngeen seetaanee image yi yaakaar naa ne am na ci jàngat boo xam ne état bi nekk fii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ci def leçon ndax moom xam na li ci kaw gi moo tax ñun suñu xel di dal ci toujours bi ñuy wax ci loo xam ne dafa soxal kaw gi ndax président bi nga xam ne moom la ñu fal waaw xam na kaw gi miin na fa juddoo fa yaroo fa màggee fa macha allah premier ministre tamit miin bu baax a baax li nga xam ne mooy kaw gi ndax gis nañ ko ci biir Casamance muy bay ak yu ñu mel buy gisee jigéen ñi danañ xam ne sonn nañ ci war a am loo xam ne ñu ngi koy jëlee fii jamono toll ci wàllu courant te mënuñu ko am loolu moo waraloon Dembi Réew mi def déplacement ñiy jaajëfal bu baax a baax Omar Nika ci monté bi ci équipe di jaajëfal équipe bu Dembi Réew mi yëpp sunu caméraman Alaaji Youssou Cissé Sonkorong ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax ne mun ngeen di abonné ci sunu chaîne YouTube bi nga xam ne mooy seenu Dembi Réew mi TV man ngeen ñi amit ci service commercial bi ci lépp loo xam ne bëgg ngeen koy jàllale ci Dembi Réew mi ci numéro commercial bi 77 487 25 95 ñii wax yéen ñëpp ngeen dem Saalum yi Bawol yi Kajoor njàmbur képp kuy doomu réew mi booy taamu ni nañ dem abonné ci seen Dembi Réew mi TV xam sa culture ak xam sa ëllëg jërë ngeen jëf Abdou Salam Cissé la Sonkorong ba beneen yoon